alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. comme nañ leen waxee woon ci jeneen daa jeneen moom taal yow ay yoon mu jiimu acca kaay leen fii dégg nga bokkaale daal di wax ñeel leen soo kaawam seen way bokkaale te mooy xërëm yi maa kuntum nekku leen woon iyaana taabuduna jaamu iyaana ñun daal déedéet ñun kay nekku lu ne woon doon ñu jaamu rek yéen yàlla ne leen ngeen jaamu ko ngeen bañ nekk jaamu leen neex ñun koy jaamu leen fakkafa daal di doy billahi ci yàlla shahidan waaw seere de baynanaa suñu diggante wa baynakum ak seen diggante in kunna dem nekk nañ dégg nga la gaafiliina di way sàggan an ibadatikum ci jaamu leen hunaalika foofee tablu la ñuy nattoo examen muy examen kullu nafsin bépp bakkan ma aslafat la wéyoon na te mu jiital ko ci ay jëfam ruddu ñu dellu ilallahi ci yàlla moo daa muy seen borom alxaq muy dëgg de moo daa muy seen kilifa alxaq muy dëgg wa dalla daal di sànku anhum walis leen maakaanu la nekkoon nañ yaftaruuna doon ko duut doon ko fen dégg nga ko ci jëf yaa yi di ko bokkaale walis yàlla bi nga xam ne moom la yore jaamu de qul waxalee Muhammad ne man ana kan yarzuqukum moo da andi wërsëgal leen mina samaa'i tukkee asmaan muy taw wal ardi ak suuf muy gàncax gi am man wala ka nga xam ne yamliku dana mu moom as-samaa ak dégg ndax moo ko bind wala absaar ak gis wa man ak ka nga xam ne yuxriju dana génnee alxayya lu dund minal mayyiti tukkee ci lu dee wa yuxrijul mayyita mu génnee lu dee minal hayyi tukkee ci lu dund de wa man ak ka nga xam ne yudabbirul amra dana seetantal bind gi dana seetantal mbir yi ni mu koy bindee te mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala fa sa yaquluuna ko nañoo wax ne allahu loolu de yàlla rek moom moo ko man ndax ñoom boo leen laajee kii bind kan la ca jeneen laaya di leen laajee ne wala in saaltahum man xalaqa samaawaati wal ard buñ leen laajee kan moo bind asmaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar la yaquluuna allah ñoom de dañuy wax ne yàlla la diine yàlla moo ko def ndax yàlla rek mooy ki ko man de dégg nga fa qul waxal ne afalaa tattaquuna mu loog yéen bëgg ngeen ragal yàlla fa daalikum seen loolu seen aji def ji loolu allahumma yàlla rabbukum mi seen borom alxaqu mi dëgg ju sax de fa maadaa baadal xaqi ana lan ci gannaaw dëgg jooju lan moo nekk ci gannaaw dëgg jooju illa dalaalu lu dul réeraange de fa annaa tusrafuuna ana nan nga di soppendee wulis gëm nekk ci ay lay yoo xam ne kenn xam ko waaw bu nekk daalika dik noonu xaqat la kalimatu rabbika kàddu sa borom alladina jëm si ñaane fasaqu ñoom de fecc nañu kóolóore fasaqu génn nañu topp rek dégg nga noonu la yàlla xeele baatam ci ñi nga xam ne dañoo génn topp baatam bi moo doon lan mooy la am la an na jahannam danaa feesal jahannam te dégg nga buur ne annahum ne naka ñoom laa yuminuuna duñu gëm de ñu gëm ak ñu gëm ñàkk gëm yëpp moo ci yem ndax ñoom xam na ne duñu gëm moo tax mu wax leen loolu de qul waxale Muhammad ne hal min shurakaikum ndax nekk na tukkee ci way bokkaale seen man koo xam ne yabda'ul xalqa dana sos ak bind summa yu'iiduhu toog mu delloo ko ndax am na ci seen yàlla yii koo xam ne mën naa bind dara wala mu mën a rey dara ndax am na ci ah déedéet waxal déedéet qul waxal ne allahu yàlla yabda'u mooy aji sos al xalqa bind gi mu yu'iiduhu toog mu delloo ko fa annaa tuufakuuna ana nan ngeen fi soppandee walis jaamu lu dul yàlla gannaaw bu day lii yëpp saxee ne yàlla mooy yàlla moo bindi bindee fi moom rek yoo jaamu qul waxale Muhammad ne hal min shurakaikum ndax nekk nañ yàlla seen yooyu bokkaale man koo xam ne yooyu di dafay juble ilal xaq jëm ci dëgg kan mooy si seen way bokkaale yoo xam ne mën nañ leen a sampal ay lay jëm ci dëgg qul waxal allah yàlla yooyu di mooy jubal lil xaq yi jël nga ko ngir dëgg de dafa may yooyu di léegi nag ndax ka dana jubale ilal xaq jëm ci dëgg te mooy yàlla axaqu moo gën a yee ay tabaa ba toppat ko am man laa yéen di wala ki nga xam ne jubalu mu kenn illa ay yu daal lu moom ñu jubal ko fama lakum waaw fama lakum déet di ñeel leen kay fa tax ku mun a naka ngeen àttee yéen naka ngeen àttee àtte yu bon yi yu def di gëm li nga xam ne moom moo leen neex moo leen sopp bur ne fama yattabi'u topp ak ferum lépp ci yéen ci jaamu gi ngeen di jaamu xërëm yi illa zannan lu dul ay njortu rek moo tax ngeen koy jaamu de inna zanna nekk njort jaamu yàlla buy teg ci njort laa yughni jëriñ ci shay'an dara min al haqq fa yàlla rek moo tax ñàkk xam yàlla wóor ndax ki xamut yàlla jaamu bi yëpp ci njort la koy foog de waaw luñ tudd ne mooy yàlla rek mu foog ko leneen de
foog yàlla xayra wi foog yàlla doj wi foog yàlla nag wi foog yàlla bëy wi foog yàlla lii waaw dégg nga inna allaha ak yàlla bi maa yafaluna ca la da ngeen ko def alimul aji xam la mu ko te dana leen fay de bu ne wa maa kaana di nekk hada alquran ji alquran an yuftara ba duutot ko min dunillahi wala si yàlla alquran yi kenn mënu koo sos ku dul yàlla walakin waaye ni fi ne tasdiq alladi dëgg la nga xam ka nga xam ne dane léegi nekk na ci kanamam wàccee nañ ko waaw ci kanamam wa tafsil al kitaab ak leeral naan biral li nga xam ne moom mooy téere bi laa rayba dir sikki fii di ci ne li rabbil alamina tukkee ci borom bi ne fi de am yaquluuna wala boog dañuy wax naan iftaraahu sos na ko Muhammad ndax yéen da ngeen a pare toog fii rek naan alquran ji Muhammad ko sos qul waxal ne bu fekkee ne Muhammad ko sos arab la comme yéen tu dégg ngeen arab comme moom kon faatu indi leen bi suratin ci saar mislihi wa mel ni alquran indi leen ko rek comme da ngeen a arab fasaha am ngeen ñu fasaha jëm leen a def noonu te bu leen ci em wadu oo leen dégg nga seeni dimbali képp ku leen mën a dimbale ci ngeen mën a indi lu mel noonu oo leen man istataatum képp ku mën pour dimbale leen min dunillahi ku dul yàlla de ngeen woo ko pour mu dimbale leen in kuntum dem nekk ngeen sadiqina yooyu dëggal ne Muhammad mi alquran ji dégg nga daf koo sos dégg nga oo leen leen dimbale ngeen sos li ni mel dégg nga tam boobaa sax moom moo leen di man parce que moom bu dee daf koo sos it kenn dimbale ko ci dégg nga te yéen oo leen ñu leen dimbale bu fekkee wax ngeen dëgg bal bayit kaddabu fen loonañ bi maa lam yuhitu ci loo xam ne déggee fur ko ci ñoom bi al nii ci xamam ñoom de fen loonañ alquran te settantaluñu alquran ndax buñ ko settantaloon danañ xam ne ñoom mënuñoo wax lu mel ni dégg nga wala maayat yi te di ko dul leen tawiluhu te dégg nga tawil ga alquran tawil ne ñoom dana mbugal leen dëxal ba mu leen jox ci mbugal leen kadalika ni ki fen yooyu ñuy fen kat dabala fene woon alladina ñaañu mun xam leen ne ko lañ seen njëkk lañ fen loon seen yonantu fandur xoolal kayfa kaana naka lay nekk yaa aqibatu zalimina mujj way tooñ ya naka la seen mbir di mujjee de tooñ kat mbiram fu mu mujj rek ku ne xam na ko de wa minhum am na ci waa Màkka man koo xam ne yuminu dana gëm bii ci alquran de wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne laa yuminu bii gëm ko de rabbuka sa borom aalamu dana moo gën a xam bil mufsidina ca way yàqajale ngeen kaddabuka buñ la fen looyee foqul waxal ne yow Muhammad ne lii ñeel na ma amali sama jëf wala kum te ñeel na leen amalukum seen jëf de kenn ku ne ci ñun yàlla dana ko fay antum yéen bari una waaye dañ ngeen mi màcc la nga xam ne amalu danaa ko def wa ana tamande bari un na jëlee daal ma taamalu na ca la da ngeen ko def wa minhum am na ci ñoom man yastami'uka ñe danañu déglu ilayka jëm ci yow ku mel ni Abu Jahlin ku mel ni Abu Sufyaan na Utbatu Shaybatu buñ leen déglu ngay jàng alquran dañuy ootante naan kaa leen déglu Muhammad rek kaa leen déglu Muhammad ñu mel ni ñu ngi dégg fekk dégguñ dara aba anta ndax yow tusmi'u summa dangaa mën a déggal koo xam ne dafa tëx yow mënoo ko law kaanu doonte nekkoon nañ daa yaaqiluuna ñoom dañuy settantal wa minhum am na ci yéefari Quraysh man yanzuru ilayka ka dana la xool te du la gis koo xam ne daf lay xool nii jàkk ak ay bëtam waaye gisut Muhammadu Abdullahi dégg nga moom nag mën naa gis Muhammad ibnu Abdullahi waaye gis Muhammadu Abdullahi mukk ndax Muhammadu Abdullahi gayru mushabbahin bihi basharun man raama dalika safihi sëriñ bee ko wax Cheikhul Islam dégg nga Muhammadu dégg nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na gayru mushabbahin bihi basharun mbindeef niru ko ku ne man raama dalika kuy ut lu mel noonu rek dégg nga ko safihi def dofloo neel kii du wut nit moom it moomu di ko wax moom itam noonu la mel kuy wut kuñ ne def koo niru rek wax ka ne dof nga kuñ ne dafa niroo bàyyi rek da nga dégg ñu ne bu taxutoon nag dégg nga kii bu njooloon tuuti ni niroo bàyyi dégg nga kii mu xarkaram bi yaatu woon tuuti ni ñu niroo bàyyi nangam ak nangam loolu rek ngay dégg rek waaw waaye kak kiif Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na loolu amut te du am de ndax moom dafa doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon man raama dalika safihi buur ne afa anta tusmi'u summa walaw kaanu laa yaqiluun wa minhum man yanzuru ilayk dégg nga am na ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi xool jëm ci yow afa anta ndax yow te di loo xam ne yaa mën a dégg nga gis loo ko kumba walaw kaanu doonte ñoom nekkoon nañ laa yabsuruuna duñ gis ñu ngi mel ni ñu gis waaye duñ gis waxoon na la ci yeneen laaya bi mu lay fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur comme la daloon dégg nga ko buñ baax
bi mu waxee bàyyi na ko nañ bàyyi alquran ji ñu taawil bàyyi na ko buñ ko taawilul du baax ci yow di ndax yow da ngaa gumba dégg nga te yàlla wax ne man kaana fi haadihi a'maa fa huwa fil aaxirati a'maa wa adallu sabiila mu ne ko waxut gumba gii mu ne ko yaa ngi taawil li yow tam yaa ngi taawil li dégg nga kon bur ne inna allaha que yàlla laa yazlimu tooñ tit annaas nit ñi shay'an dara walakin waaye na fi ne annaas nit ñi yazlimuna ñooy tooñ anfusahum seen bopp de wa yawma bis ba nahshuruhum dara mu pang leen kat lam yalbasu mu mel ni masuñoo sax ci àddina wala seeni qabru illa saatan lu dul benn saa ne nahaari ci bëccëg de bu ñu leen dekkalee ku saxoon ci suuf téeméeri at wala lu ko sax da ngay mel ni yow benn fan rek tamit benn waxtu rek nga dund fii de ngir lan mooy bëgg giñ bëgg dund moo tax ñuy foog loolu ndax nit lu mu bëgg lu mu ci def rek da koy xeeb ku mel ni Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ni mu bëggee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Madina di ziyaare yonent bi am fa ay benn fan ñaar ba mu waree ñibbi la wax liqaa'un ka haswi tayri fii ka mu dégg nga ko mu jaw dajee goo xam ne comme cobi ni picc métti na dajee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga comme cobi ni picc mooy dafay cob rek daal di dem bàyyi ak waxtu yi ma am ci yonent yëpp bëgg yonent bi moo tax mu misaalee ko comme cobi ni picc radiyallahu anhu dégg nga moo tax nag buñ leen dekkalee jëli leen seeni xam ka lam yalbasu illa saatan min an-nahar dafay mel ni saxuñ fi lu dul benn waxtu ci bëccëg bi rek dégg nga yataarafuna baynahum waxoon na ko dañuy xàmme waat seen diggante buur ne qad xasira perte na alladina ñaa ne kaddabu fen loon nañ bi liqaa'i llaahi ci dajeeg yàlla te mooy dekk gii ñoom defen nañ ndax am na mi ngi nii te ñoo ko doon weddi wa maa kaanu déet ñuy nekk muhtadiina di ca jub de di ca gindeeku de way maa benn nuriyannaka danañu wan la ba'da alladi lenn la nga xam ne na'iduhum xadul nañ leen ko woon ci am bugal waaw aw natawaffayannaka wala ñoraay la balaa ñu leen bugal dégg nga fa marji'uhum bu boobaa seen delluwaay ilaynaa jëm na ci ñun fa ilaynaa marji'uhum summa allahu topp yàlla nag shahidun aji gis la mu amma yafaaluna ci lépp loolu danañ ko def ci fen loo seeni yonantu ci weddi yàlla mbugal leen gën jàttan di mbugal de wali kulli ummatin ñaari yëpp xeet rasulun ab yonantu fa ida jaa bu dikkee rasulum seen yonantu udiya daal di àtte baynahum seen diggante bil qist ci maandu hum te ñoom laa yuzlamuuna def tooñ leen de wa yaquluuna ñu daal di wax ne mataa haazal wa'du ana kañ la dërëm bi rek in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal kul waxal ne laa amliku xam ci ma de darran benn lor li nafsi ñoom sama bopp wala dafa du caageen njëriñ de man mënumaa lor mënumaa jëriñ illa ma sha allah la sonn yàlla li kulli ummatin yàlla yëpp xeet ajaluna dak dit boo xam ne yàlla jox na leen ko te sala leen rey idaa jaa bu dikkee ajaluhum seen ab dak dik laa yastaaxiruuna defu yéexee saatan benn saa wala yastaqdimuuna te def ko jiital de yàlla dégg nga du bëgg a rey waa ji mukk di jiital benn waxtu wala muy tardeel benn waxtu benn seconde sox qul waxal leen araaytum kanaa du ngeen ma solo in ataakum bu leen dikkalee azaabu mbugalam yàlla bayaatan ci guddi aw nahaaran wala bëccëg maada ana lan yastaajilu lay yàkkamti minu ci moom mbugal mooma al mujrimuuna kaccoole nga xam ne ñu bokkaale yàlla lan ngeen koy yàkkamtee te mi ngi ñëw te dana ñëw asuma wala boog idaa maa waqaa bu tàbbee waaw moom mbugal na seen biir amantum bi ndax da ngeen ko gëm te waxtu wum tàbbee ci seen biir ngeen dooti ko gëm nga du leen jëriñ dara al léegi ngeen di gëm waxat kuntum te nekkoon ngeen te staajilu di yàkkamti bii ci mbugal moom di ko reetaan naan kañ lay xam bu dee dëgg la indi leen al waxat kuntum bii te staajilu su ma xëy na topp daal di wax li da dina ñeen ñaaña zalamu tooñ nañ ne leen acca zuuqu mos leen alaabal xuldi mbugalam beel mii hal tujzawna ndax def na fay illa bi ma kuntum lu dul da nekkoon ngeen taksibuuna donc ko fàggu ne lii lépp yéen a ko defal seen bopp waaye kenn buñ ko fay lu defal wayastanbi'uunaka te danañu solo la ahaqqun ñoom danañu wax la ñoom yëfër yi ñoo lay wax naan la ahaqqun ndax dëgg la huwa moom mbugal moom ngay wax waaw mbugal li ngeen di wax moom dëgg la qul tontul yow Muhammad ne waaw dégg nga ko dëgg la de borom bi gën na ma sama borom ne innahu
naka la mbugal ma naka lay bit la xaqun moom dëgg la wa ma antum déet yéen bi mu'jizina ngeen di way raw mbugal ma walaw anna li kulli nafsin bu dee kon ñeel bépp bakkan boobu zalamat tooñ na maa fil ardi zalamat moom na maa fil ardi li nekk ci suufi juróom-ñaari yépp ci alal laftadat na dara jotee laftadat defu jotee bii ci moom ci mbugal ma yawmal qiyaam bu fekkoon ne benn bakkan dafa am mboolem lu nekk ci suufi juróom-ñaar lépp ñu ne moom moo ko moom bu ko yàlla naree mbugal pour mu neexal yàlla loolu pour yàlla nekk ko mbugal mënta ne laftadat bii mënu ko jot de wa asarru danañu feeñal ak nadaamata réccu ga ca saasa nag ñu gis réccu gi bàyyi woon gëm yàlla ñu daal di gis réccu ga rek la maar aw ba ñu gisee ala adaba mbugal ma wa xudiya daal di àtte baynahum seen diggante bil qisti ci maanu boobu te ñoom laa yuzlamuuna defu tooñ leen rek ñu daal di réccu sa saasa bàyyi rek réccu ñaari façon réccu moo am déedéet ñeenti façon réccu moo am réccu goo xam ne réccu benn bés la ak réccu goo xam ne réccu maat la ak réccu goo xam ne réccu dund ak waa ji yëpp la ak réccu goo xam ne réccu abadiyatu la abad moom dund ak tey ak ëllëg yëpp ci la bokk ñu ne ko waaw réccu benn bis rek mooy lan mu ne benn faale wala ku sant jaañ wala jeng dégg nga moo jóg di tukki suba teel soxna si ne ko xaaral nga ndékki ba pare mu ne ay déedéet gannaaw bàyyi ma dem rek ñu ne ko xaaral lekk mu ne bàyyi ma dem rek mu dem ba ci yoon xiif daf ko toog xamut fu mu lekkee dana wax ne xëy man su ma yëgoon lekk ba pare door dem de loolu mooy réccu benn bis dégg nga réccu ba xam mooy koo xam ne yàlla ci dafa taw nga ne ah lii du ceebee jërut may ji léegi bu ma jiyee léegi tam lii moom du taw ceebee nga bàyyi nit ñëpp jiwoo mu tawaat jiwoo ba ñetteeli taw mu ne nit ñëpp danañ góob te yow doo góob da nga réccu ne su ma yëgoon ji ca taw bu njëkk ba loolu mooy réccu ba at de réccu dundu gi mooy ko am soxna su bon ko am soxna su bon Cheikh Ibrahima ne da nga réccu sa diiru dund ne lu tax ma doon am lii ndax dana la yàqal lu ne dégg nga ñu ne ko réccu abadi yëtu mu ne moom mooy waa safara ñi nga xam ne dañoo tooñ yàlla dugal leen safara danañ réccu boo xam ne duñ ci mën a tee dellu gannaaw mukk ndax danañ ñaan yàlla ne ko delloo ñu àdduna boo ñu delloo danañ la jaamu danañ nangam lu leen yàlla di tàntu ixsa'u fiihaa wa laa tukallimuun nur leen ci biir safara te bu leen waxatee man de buur ne ala dama ne inna lillahi naka sax na ñeel yàlla maa fi samaawaati lu nekk si asmaani juróom-ñaar wala ardi ak suuf de ala dama ne inna wa'dallahi naka dëgg yàlla xaqul dëgg la walaakinna aksarahum waaye lépp ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ ko de huwa moom yàlla yuhyi dana mu dundal wa yumiitu te dana mu rey wa turja'uuna delluwaay ba ilayhi jëm na ci moom yaa ayyuhan naas yéen waa Makka qad jaa'atkum dikkal na leen maw'idatun waaraate min rabbikum mu tukkee seen ba fa seen borom de maw'ida waaraate boobu alquran la ci jublu dégg nga mu mellale alquran dégg nga ci waaraate ndax moom la ñuy wooyee nit ñi pour jëmale leen ci li nga xam ne mooy dëgg képp koo xam ne mu ngay waaw pour jëmale leen ci dëgg te sëwut ko ci alquran ci ay caaxaan rek la nekk ak nu mu ko mën a laajtee mais rek wa shifaa'un muy saafara limaa fi suduur ñaan la def na mu ca xol ya mooy sikk sàkka gi nekk ci xol yi lii dëgg la pas-pas yeeg yu ni mel waaw loolu alquran mooy li koy saafara pour nga am ak dalle wuudan ak jub boo xam ne daf lay jëlee ci sànkute wa rahmatun ak yërmande muy xéewal lil muminina ñeel julit bàyyi na radiyallahu anhu xoola rek lii mooy sharia ak tariqa ak xaqiqa alquran maw'ida boobu mu ne mooy shariatu shifaa'un lima fi suduri mooy tariqatu rahmatun bi mooy xaqiqatu Cheikh Ibrahima nii la ko fasalee moom dégg nga bu boobaa nag yow mën ngaa dégg te da nga mën a taxale ndax bu dee la sharia mooy maw'ida te mooy lépp lu aju ci li waa ji bara jaamoo yàlla yu ni mel dégg nga da nga ko xam su ne la shifa lima fi sudur mooy saafara li ci xol yi dana la wóor ne waa ju nekk mën naa am ay sikk-sikk xol yi dafay am ay problème xol dafay am problème dara mënut a génne problème yooyu lu dul nga ànd ak sa mati jamono sa aji mati jamono mu raxasal la sa xol te nit ku ne ki aji mati jamono mooy sëriñ bi mu doyloo mu ànd ak moom
yàlla na nekk na nag sëriñ boo xam ne la mën naa raxas xoomaa gi xol. daanaa wax ma ne képp ku ñëw ci Cheikh Ibrahima bala ngaa ñëw këyit bu tilim nga këyit nga gu dégg nga këyit nga wala loo mën a doo bàyyi boo ñëwee dafay def këyit gu weex tal waaye boo tilimee ci bàyyi kenn mu laa raxas ndax këyit boo ci defee ndox rek mu yàqu. képp ku nekk ci bàyyi ba mu def li muy def ci yow këyit gu weex tal boo sàgganee ci bàyyi ba sa këyit ci limee fi ma ne kenn mënut laa raxas. Cheikh Tidiane wax na ko radiyallahu anhu ci Jawaahirul Maani dégg nga nee na képp ku fexe ba jàpp ci yu daanu ba ko du benn yonantu wala benn wali yu bu la mën a tiinu kenn mënu laa ettali mbugalam yàlla dina wax kenn mënu ci dara nag ndax loolu mooy li yàlla dogal dégg nga mbugalam yàlla dina wàcc sa kaw rek lenn rek moo la mën a dimbale mooy nga tuub dellu ginnaaw mooy yatuubu salaku nahja rashad boo tuubee rek waa dara daal di sóobu yoonu njub de mu daal di wax ne qul waxal yow Muhammad ne bi fadlillahi ci ngëneelal yàlla wa bi rahmatihi ak ci xéewalam fa bi daalika ci loolu fale faraxlu ne ko bégee huwa moom xayrun moo gën mi maa ci lépp loo xam ne ci mauna yéen ngay dajaloo pour bégee laaya ji mooy tegtal ci ne gàmmu sunna la wala nga ne gàmmu farata la gàmmu farata la fadlullahi ulama tafsir ñenn ñi nee nañ mooy islam rahmatullahi ñu ne mooy alquran ibnu abbas ne fadlullahi mooy yonent yàlla muhammad ngëneelal yàlla mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam rahmatullahi mooy alquran de yàlla nekk mboolem li ñuy dajalee pour déggee ko lii moo ci gën a xëy ngëneelam yi ak yërmande te kii gàmmu wala kii conférence wala kii daayira dara taxut mu dajaloo lu dul wan nit ñi lan mooy jikko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wan nit ñi kan mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte léegi moo leen classe bi mën na cee rax classe ba Seexu Ndaa gi Ibrahima Jaw mën nañ cee rax waaye loolu mun ko xaraamal moom ka ca rax di raas bi moom caat dégg nga loolu moom lay téyel dégg nga ndax yonent toog li muy foor yëpp ba mu jógee pour gàddaay am na ñoo xam ne jugoon nañ pour gàddaay te gàddaay taxul leen a jóg dafa am ay xale yu jigéen yu ñu naboon dégg nga xale yu jigéen yooyu gàddaay yu gàddaay topp ñooña moo tax yonentu ne mun kaana hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi kon kenn ku nekk la tax a jóg rek bu fekkee ne radiyallahu anhu yow da nga ñëw ci faydu dégg nga foog bàyyi rek moo la tax a jóg radiyallahu anhu yàlla rek moom moo la indi radiyallahu anhu waaw yow de mën ngaa am yàlla de waaye bu fekkee ne dafa am loo ci lëmas waaw loo ci lëmas noona moom daal la yàlla xam doy na moo tax gàmm moom qul bi fadlillahi wa rahmatihi fa bi daalika falyafrahu wa xayrun mimmaa yajma'un ku ko firi te firi ko dëgg-dëgg te dégg ko dana la wóor ne gàmm dafa war farata la ndax lii wax yàlla wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla mbooleem lu wax rek farata la kon gàmm moom man ngaa wax sax ne moom farata la de kon te dajaloo gi am na ñoo xam ne dañ ne dajaloo gi mooy bidaa niñ koy defee wa xayrun mimmaa yajma'un la wax yajma'un li ngeen di dajaloo di ko bëggee yëpp bëggee yërmande yàlla ak xéewal ak yàlla bëggee ngëneelal yàlla ak xéewal ak yàlla moo ko gën dégg nga te loolu la yàlla waxoon ñooñu Isa ñooñu banu Israël uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum fàttaliku leen sama xéewal bi nga xam ne waaw man maa leen ko xéewal de buur ne qul waxal ne ara'aytukum molloog yéen ba duma leen wan maa anzala la wàccee na ko allahu yàlla ci mbindeefam lakum ñeel leen min rizqin ci wërsëg fa jaaltum ñu def minu ci moom xaraaman lu xaraam wa xalaalan ak lu dagan yéen ngeen def ca loolu comme bahiratu ak saa'ibatu ak wasilatu yooya nit yaag yooyu xul waxal allahu ndax yàlla azina mu aji digal lakum ñeel leen lii ngeen di daganal di ko xaraamal te yàlla wàccee ko ndax yàlla leen wax ne lii dafa dagan lii dafa xaraam am wala boog taftaruuna da ngeen duut sos ay fenn alallahi waral yàlla wa maa zannu alladina lan mooy njortul ñaane yaftaruuna dañuy sos ay duut alallahi waral yàlla yaftaruuna dañuy sos alkadiba ay fenn alallahi waral yàlla ñooñu lan lañ foog ñoom ñii fenal yàlla lan lañ foog ñoom waaw dégg nga yow man qiyaamati keroog bis pénc lu ñuy foog noonu la yàlla di jëfandikoo ak ñoom inna allah naka yàlla
la du fadlin borom gëneel la de ala naasi waral nit ñi ci muñal gim leen muñal nii ku dut moom muñul loolu munoo muñee nii de walakin aksarahum waaye li ëpp ci gaa ñi la yashkuruna ñoom du ñu sant de wa maa takunu déet ngay nekk yow Muhammad fii shay'in ci am mbir wa maa tatlu déet jàng minu ci moom wa maa tatlu déet jàng minu ci menn mbir min qur'aanin laala moom alquran ju ñu wasal ci yow la wala ta'maluna du ñu jëf min amalin ci jenn jëf illa kunna lu dund nekkoon nañ ñun yàlla shuhudan di way seede aleykum ci yéen istufiduuna ba ngeen di xuus fii ci jëf joojale wa maa yaasubu defu faddu an rabbika déet muy faddu an rabbika tukkee sa borom min mithqaali daratin tukkee ci kem teppum dara dégg nga fil ardi suuf de wala fi samaay du caagan ci asamaan wala asgara déet muy gën a néew min zalika ci loolu wala akbara du caagan lu ko gën a mag illaa fi kitaabin mu nekk ci téere mu biinin bu da aji bit lu dul mu nekk ci téere boo xam ne téere bu bit la wa maa takunu fi shay'in wa maa tatlu minhu min qur'aanin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fihi wa maa ya'zubu an rabbika min mithqaali darratin fil ardi wala fis samaa'i wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitaabin mubiin bàyyi rek xoolal rek lii wane ne mboolem ndigali yàlla yi ak mboolem tere yàlla yi mboolem ndigali yàlla yi ak mboolem tere yàlla yi doomu aadama bu fekkee dafay jonjoo ay mbon laaye ji tere na ko bu fekkee dafay def ay mbaax laaye ji digal na ko te leeralal na ko ne loo mën a def yàlla ngi jàkkaarloog moom waxoon naa ko benn waay ndaw su baax la sàkk ne def bëgg séq moom lu bon ndaw si ne ko waaw bañ tëj bunt yëpp xataa laa yaraana ahadun ba kenn bu ñu gis ne waa ji tàmbali di tëj ay buntam di tëj ba tëj buntu saal ba buntu ba ca biir ak yëpp mu ne ko léegi tëj naa buntu yëpp mu ne ko déedéet baqee baabaani ñaari buntu des na mu ne ko ñaari buntu yan mu ne ko ñaari buntu benn bi mooy sama diggante ak yow xanaa mënuñoo tëj buntu gisante man ak yow ci bu ñu waree def loo xam ne lu bon la ak buntu bi nga xam ne dox na suñu diggante ak yàlla ndax mënuñ koo tëj xam nga ne yàlla lépp lu ñu war a def moom mu ñuy gis buñ nar a def mooy yii mu ñuy gis lii mooy ñaari buntu yi mu ne ko su fekkee ne mënoo tëj ñaari buntu yooyu liñ bëgg a def nii man du ma nangu duñ ko def mu ne ko ñaari buntu yooyu de kenn mënu koo tëj mu ne ko kon nañ ba dama ne waaw inna awliyaa Allaahi naka xarit yàlla yi wali yàlla yi laa xawfun déet ragal alayhim di nekk ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy jàqale alladina ñaañaan aamanu gëm nañu wakkaawum te ñu nekk yattaquuna di ragal yàlla lahum ñaan na leen al bushra mbégte fil hayaati dunya ci dund gu jege jeex gi te du mooy dund ak àdduna gi wa fil axirati ëllëg àllaaxira dégg nga aljanna yoo xam ne moom la leen yàlla di fayee de laa tabdila déet ak waxtu li kalimaatillaahi ci baati yàlla tama dogal yàlla rek daalika loolu ñu tudd huwa moom alfawzu mooy texe ga al azimu jëde aji màgg de yàlla tudd na al awliyaullahi ñi nga xam ne ñoom ñooy awliyaullahi ñi nga xam ne ñoom ñooy xarit yàlla yi yàlla amul jegeñaare yàlla amul askan yàlla amul dëkkandoor ay xarit rek la am de ñen ñooy xarit yàlla yi bàyyi ne mooy almuttaquun way ragal ni yàlla lan mooy taqwa bàyyi ne Cheikh Tidiane waxoon na ne taqwa mooy imtisaalul amri wa ijtinaabu nahyi def ndigal yi te tere yi min haythu yarda la min haythu tarda fa yàlla gërëmee duul yow fi nga gërëmee de waa bàyyi na wali yu nag ñaari wilaaya moo am wilaayatu sugra ak wilaayatu kubra lan mooy wilaaya sugra mu ne kullu man taxallaqa bi xuluqin madaxahu alquran ku jikko woo benn jikko boo xam ne alquran tagg na jikko jooju comme nu mel ni lan muñ ci ragal yàlla la bokk dégg nga dëddu àddina julli dundalee yëpp di ay jikko yoo xam ne yàlla def koo tagg képp ku ko jikkoo rek waliyu nga ci waliyu yàlla yi waaye awliya u shariati la te mooy wilaya suxra wilaya bi nga xam ne mooy wilayatul kubra mooy almuttaquna moom la abi xanifata di junji ne
ida lam yakun al ulamaau awliyaau lillahi fa laysa lillahi min wali bu fekkee nekkul ne borom xam-xam yi ñooy wali yàlla yi yàlla amul waliyu wilaya kubra bàyyi ne mooy man arafa allah ka xam yàlla maarifa boo xam ne fawqal imaani wa fawqal iqaani maarifa gi dafay nekk ci kaw gëm ak kóolute mooy mag loolu yëpp gëm ak kóolute gëm dafay am lu fi ne nga gëm kóolute dafay am lu fi ne nga hóolu ko wala nga ñàkk koo hóolu maarifa gii muy wax nag maarifatul mushahadati wal ayaani moom la bàyyi di wax radiyallahu anhu maarifa ak janoo ak jàkkaarloo de jàkk rek dégg nga bàyyi ne loolu nag fadlullahi yuti man yasha ngëneelal yàlla la moo ko jox ko so te nee na maarifa boobu amul benn buntu bu dul taqwa te taqwa sufiyanke stratégie lañ koy firee stratégie dégg nga mooy taqwa ragal yàlla ndax mooy miftaahu jamiil matalib wax naa ko fan yi kuy naan bañ doo fot sax doo fot sax stratégie ngay dem ndànk-ndànk loolu mooy taqwa ci naan kuy lekk bañ dégg nga doo am problème ci bëli da ngay dem ndànk doo jël tibb bu yem ni tibbam sew ndànk dégg nga wala maranta nga ne da ko lekk noonu da ngay am problème waaw dégg nga ca bàyyi wax na la ko doomu aadama lépp lu mu soxla woo ci àddina ak àllaaxira ragal yàlla moo koy may boo soxlaa xam-xam wax na la ne wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim soo ragalee yàlla xamal la boo soxlaa wilaaya nee na la ala inna awliya allah la xawfun alayhim wa la hum yaxzanun alladina amanu wa kanu yattaqun dégg nga ñu way ragal ñi nga xam ne wali yàlla lañ ñoom duñ ragal te duñ jàpp duñ ci dara dégg nga boo soxlaa aljanna mu ne la aljanna moom uiddat lil muttaqina way ragal ne yàlla lañ ko préparé de bu fekkee da nga am bëgg a mucc si sabara mu ne su mën na ji alladina taqaw dégg nga topp ñu musal ñi nga xam ne ragal ne yàlla de wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan ba ko alquran wàccee benn yahud dégg ko yahud bi ne hay kon kay bu fekkee seen alquran ji li mu wax dëgg leen ñun ak yéen jullit ñi ñoo yem képp ci safara ñun ñëpp safara leen jëm dégg nga benn borom xam-xam ne ko waaye su mën na jëlle dina taxaw topp yàlla musal ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla mu ne kon différence am kon ne différence am na de su fekkee ne jaam yàlla dañ ko nekk di fexeel mu bëgg a mucc ci pexe moomu bàyyi nga ragal yàlla rek in tasbiru wa tattaqu laa yadurukum kayduhum shay'an su ngeen muñee da ngeen ragal yàlla pexeem gaañooñu du man ci yéen dara bu fekkee da ngaa bëgg mujj gu baax mu ne la wala aqibatu lil muttaqin mujj gu baax nga ragal na ñeel na way ragal yàlla de waaw bu fekkee ne waa ji dafa nekk ci ay jafe-jafe bëgg jafe-jafe yi dañ yàlla ne ko man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ku ragal yàlla danañ ko defal génn waaye yàlla war sëgalee ko foo xam ne foo ko yow ko woon waaw ku bëgg ay yomb-yomb ci ay mbiram ñeneen ko mais yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusran ku ragal yàlla dana la defal ci say mbir yomb-yomb de képp koo xam ne da ngaa bëgg mbégte ci àddina ak àllaaxira yàlla wax na la ne lahumul bushra fil hayaati dunya wa fil aaxira ñu way ragal yàlla ñeel na leen mbégte fii ci àddina ak àllaaxira bu fekkee da ngaa bëgg mbëggeelu yàlla te loolu rek mooy jëriñ yàlla wax na la ne inna allaha yuhibbul muttaqina yàlla bëgg na way ragal yàlla de bu fekkee da ngaa bëgg teranga wax na la ne inna akramakum inda allahi atqaakum ñi ëpp teranga fa yàlla mooy ñi ko gën a ragal le bàyyi ne kon caabi jaaboobu caabi mboolem lu mën a am waaw mu nga góog de yonentu wax na ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada يغبطهم الأنبياء والشهداء لمكانهم من الحق أو لقربهم من الحق yàlla am na ay jaam yoo xam ne nekkuñ ay yonantu nekkuñu siiw ci xeex waaye nekkuñu siiw ci xare waaye yonantu yi dañ leen di ñee ngir seen place fa yàlla wala jege buñ jege yàlla de benn la araab yi jóg ne ko sifhum lanaa ya rasulallah yow sa nga ñu melal la leen ñu pour ñu xam leen yonantu ne ko ñoom de naasun min abnaa'i nnaas ijtama'u fillahi aw nit lañ di doomi aw nit ñoom dañuy dajaloo ngir yàlla laysa li ahadin jamaatoom dajaloo wuñ pour tour de famille touru famille yi ñuy def nee na nekkul na loolu tax ñu dajaloo wala li amwaalin yataqaasamuunahaa dajaloo wuñ pour séddoo xalal bir bal ijtama'u fi zaatillahi dañoo dajaloo ngir jëmmi yàlla kese yatajaalisuuna fillahi dañuy toogaale ngir yàlla wa yatazaawaruuna fillahi dañuy ziyaarawaate ngir yàlla
wa yatabaazaluuna fillaahi dañuy génnee seen alal di ko joxante ngir yàlla humul ladina lahumul amnu indama yahdanu nnaas ñii ñooy ñi am garantie keroog ba nit ñëpp jàqee ñooy am garantie ñoom duñ jàq duñ def dara ñooy ñan ñooy almutahabuna fillahi yansibu lahum manabirun min nuurin wa yudilluuna taxta zilli arshi yawma laa zilla illa zillahu waaw way bëggante ña ci yàlla daf leen di tegal ay minbar yoo xam ne minbar yi leer la keral leen ca kee arshi ya bis ba nga xam ne ker doo am loolu ker googa de ker googa yàlla dana fa keral juróom-ñaari nit juróom-ñaari nit ñooñu ñan la muy imam bu maam ndaw loo xam ne dafa sawar ci jaamu yàlla ak ñaar ñu bëggante ngir yàlla ak koo xam ne xolam bi daf koo aj ci jàkka saa yu demee ci jàkka ji rek mi ngi bay waat xel jàkka ji ba baa muy delluwaatee ak jigéen joo xam ne góor daf koo sàkku mu bañ waaw ne ko man damaa ragal yàlla dégg nga ak góor goo xam ne dafa nekk di zikar di tudd yàlla wala muy kurus ba xolam bi fees wala muy tudd yàlla ba xol bi fees bët yi tuur ay ronkañ ngir jooy waaw ak koo xam ne dafa saraxam ba càmmoñam bi sax yëguñ ko juróom-ñaar ñi yàlla dana leen keral keroog ba ker jafee de nga xam ne moom rek moom moo am ker de bàyyi ne mboolem jikko joo xam ne dafa jafe bëggeelu yàlla waaw moom da muy noonu mbir la moo xam ne ku góorgóorlu rek yàlla bëgg la te almaru maa man ahabba waa ju nekk kam bëgg lay àndal de waaw yonent waxoon na ko anta maa man ahabba dégg nga wali yi bàyyi ne wali yi du wut ci xeet du wut ci askan laysu bi qabilatin wala jinsi amuñ famille amuñ xeet da ngay bëgg yàlla rek yàlla bëgg la nga dugg ca Salmaanul Farisi bis dafay wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk dafay wax waxi kaf waaye wax ji dëgg la daf ko ne alhamdulillahi alladi ma jaala al amra bi yadik ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne defut mbir yi ci sa loxo yow Muhammad ibnu Abdullahi su fekkoon ne dafa def mbir yi ci sa loxo kon da nga def Abi Talib am ci cër Abi Lahab am ci cër ndax ñoom ñooy say bokk waaye bi nga xamee ni mbir yi ci loxol yàlla la nekk man maa ngi jógee Faris xam naa ci cër Suhayb mi ngi jógee Ruum am na ci cër Bilal mi ngi jógee Habasha am na ci cër ñun ñëpp chamam naa hada tayyibul faih xet bu neex gii ñun fóotu nañ ko jógee jëlee ko ci yow te sa bàyyi tëx yi ak sa maam yi yëpp ñoom dañoo soj mënuñoo xet boobu loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla mooy tegtale ne rek mbir ci loxol yàlla la nekk yonent ne ko sa ndax cox nga dem waaw dégg nga bur ne laa tam di la déedéet wattu li kalimaatillaahi waaw ci baati yàlla te mooy dogalam ci dëelam de zalika loolu woo moom alfawzu mooy texe nga al azimu jadaa gi màgg de zalika wal fawzul azim yonent ne nubuwa dem na mubashira rek moo fi des ay bégteel ay bégle ñu ne ko bégle comme mu ne xanaa comme gis-gis yoo xam ne waa ju baax gis na ko maanaam géntu goo xam ne nit ku baax jaamukatu yàlla moo ko gis comme la Baay waxoon ci Guinée wala Sierra Leone ra'a sharifu salihu taqi jaa al imamu al xaatimul wali dégg nga wa qad ra'a shaabun bi anna nuuran amal basitata ata mansuran dégg nga benn shérif bu baax ku ragal yàlla moo gis ne dégg nga xaatimul awliyaa yi di Seydi Ahmad Tijaani ñëw na ne waaw te ku baax lu mu gis rek dëgg la waaw bàyyi ne yonent wax na ne sallallahu alayhi wa sallam gént bokk na ci ñeent fukki xaaj ak juróom-benn ci xaaji yonent gént moom ci yonentu la bokk rek dégg nga kon moo taxoon yonent bi di wax ne ulamaa ummati ka'anbiyaa banu Israa'iil ndax xeetu yonent bi ñi ci borom xam-xam ragal yàlla nekk di def li ñu war a def ñoom lépp luñ gis rek dégg nga loolu dëgg la de mooy al ulamaa warasatul anbiyaa ndax loolu ay lay de buñ la ko waxee rek dëgg la de wala yahzunka bu mu la jàppaloo qawluhum seen wax ji de innal izzata naka tedd nga lillaahi sax la ñeel yàlla jamii'an mboolem seen di woo moom yàlla as-samii'u moo da aji dégg al-aliimu moo da aji gis di de yàlla mooy mu'izzu mooy muzillu ku la wax ne def laa bëgg toroxal te yàlla dam ko loolu du am
dégg nga bàyyi ne ku bëgg a tedd na tedd lu fa yàlla wax na ko ci ruul ëdëb ñu ne ko nuy nit di tedd loo fa yàlla mu ne mooy mu jéem a xam boppam ndax man arafa nafsahu arafa rabbahu képp ko xam sa bopp xam sa borom waaw da nga bokk xam lul yàlla ci waxtu jafe-jafe yàlla xam la ci waxtu yomb-yomb waaye boo jéemut a xam yàlla ci waxtu jafe-jafe su waxtu yomb-yomb ñëwee boo ne yaa allah malaaka yi naan baat bu kar la boobu de xam wuñ ko waaw xam lul yàlla ci waxtu nga am kattan mu xamme la waxtu wi kattanam desee waaw képp ko xam yàlla ku xam boppam ci nay ba du ko def yàlla xammee la ci teraangam dégg nga bépp melokaan yoo xam ne dafay dellu ci yàlla mën naa des ci jaam mooy dañu waxoon ne sufiyanke mooy an yumiitakal haqqu anka wa yuhyiika bihi mooy yàlla rey la ci sa bopp dekkelee la ci boppam bur ne alaa dama ne waaw inna lillahi daga sax na ñaar yàlla man fi samaawaati lépp lu nekk si asmaani juróom-ñaar wa man fil ardi ak lépp lu nekk ci suufi juróom-ñaar ci jaam ak malaaka ak mbindeef wa maa yattabi'u defu topp alladina ñaaño te doona ñu ngay jaamu wa maa yattabi'u déet muy topp alladina ñaaño te doona danañu jaamu min dunillahi wulis yàlla muy ay xiram shuraka di way bokkaale wulis dëgg in yattabi'una ndax topp nañ loolu illa danna loolu ay njort rek lañ ko toppee de way noonu donte ñoom illaa yaxrusuuna déet ñoom illaa yaxrusuuna lu ñu sëgg ci ay fen rek huwa moom yàlla alladi mooy nga xam ne jaala def na lakum ñeen leen layla guddi li taskunu ngir ngeen dal noppaliku fii ca guddi ga de waaw yàlla def guddi pour ngeen di ci noppaliku de wa naara bëccëg mubsiran waaw ngeen ci xool gi mooy lan mooy pour yëngatu pour liggéey pour am de inna fii daalika naka nekk na ci loolu la ayaatin ay tegtal buy tegtale yu teg yàlla dégg nga li xaw ma ñeer aw nit woo xam ne yasmauna ñoom danañu digg ba mën a seetantal de xaalu daal di wax nag yahudi ak nasaraaya ne ittaxada jàpp na allah yàlla wala dan doom yàlla kay am na doom yàlla ne subhaanahu tudd na ma ak sellam walis doom woo moom alxaniyu moo da aji doylu walis lépp loo xam ne yéen ko yutal de ndax ñun li tax ñuy wut doom mooy dégg nga ko diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aajowoo mbooloo dafa aajowoo mbooloo nga aajowoo mbooloo te yow ku la dimbale aajowoo ku la wéttale te yàlla moom subhaanahu huwal ghani moom tudd na ba ak sellam lii yëpp moom soxlawu ko de la wuñu na ko maa fi samaawaati lu nekk dama ci asamaan juróom-ñaar maa fi ardi ak suufi juróom-ñaar ina indakum dégg nga dem nekk na ci yéen min sultaan ci benn lay li hada ci li ngeen di wax ni ndax nekk na ci yéen benn lay ci li ngeen di wax ne yàlla am na doom ataquluuna wala da ngeen di wax alallaahi waaw waral yàlla maa loo xam laa taalamuuna xamu leen ko di loolu istifhaamu tawbiix la daf leen di ñaawal de inna qul waxal ne inna alladina naka ñaan yaftaruuna dañuy sos alallaahi waral yàlla alkadiba ay fen laa yaflihuuna ñoom duñ texe mukk de mataaun yóbbal bu néew fi dunya waaw ci àdduna siire summa marji'uhum topp seen delluwaay naa jëm na ci ñun yàlla de summa nuziiquhum topp danañ mosal leen ala adaab mbugal ma ashadiida ma da aji tat tam gannaaw dee de dégg nga bi ma kaanu ci sabab sele nekkoon nañ ko yakfuruuna doon ko weddi de dégg nga bi ma kaanu yakfuruuna ñoom nag ñu mel ni ñoo xam ne dañu yàkkam ci mbugal ndax àllaaxira moo gën a sax te moo gën a des wala aaxiratu xayrun wa abqaa yàlla wax na ko ne loo xam ne dafay des te du fi jugee moom moo gën loo xam ne dafay sax de loo xam ne ci àdduna rek la yem de ndax àllaaxira xéwal ko nga xam ne dafay sax du mas a jeex moom dégg nga ko moo gën te loolu ñaar rek xaas am rek la dégg nga waaye koo xam ne xam na dafay jàng rek jëm ci rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil akhirati ñi nga xam ne ñoom ay am leen xamuñ dara ñoom ñoo naan rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil akhirati min xalaq yàlla may ñu àddina te ñoom amuñ benn cër ca laaxira de wa man kaana yuridu harsa dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib képp koo xam ne poñete ba dina mii la bëgg danañ ko jox waaye doon ëllëg àllaaxira benn cër wa man araada al-aaxirata wa sa'a lahaa sa'yahaa wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sa'yuhum mashkuura képp koo xam ne moom àllaaxira la bëgg te mu dox jëm ci li nga xam ne mooy waral ëllëg àllaaxira dégg nga am sa cër te mu gëm loolu ñooñu mooy ñi nga xam ne yàlla sant na seen jëf waaw ñooñu ñi nga xam ne yàlla sant na seen jëf de dafa am benn waay dafay mbébét fa mu gudd
ba yàgg mu ne man daal la hani an li bani Israil man daal maa ngi dokkeel waa banu Israil ñu ne ko lu tax mu ne ñoom dañoo mën a gudd fan ndax xam na ci ñoom ñoo xam ne danañuy dund juróom-ñetti téeméeri at am ci ñoom ñoo xam ne dañuy dund juróom-ñeenti téeméeri at am ci ñoom ñoo xam ne dañuy dund junne at Omar ibnul Abdul Aziz fekk mi ngi koy dégg Omar ne ko lii ngay jot li nga dikkee nii li nga réyal nii réyul fa yàlla li nga tuutil moo rëy fa yàlla ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla du leen defal loolu de ñi nga xam ne dañuy dund te seen dund ga amul benn njariñ danañ dem ba dégg nga seen derrière dafay taxaw seen yaxya yàpp sax duñ ko amati ngir na dañu gudd fan booba njariñ ñëw parce que jaamu yàlla loo xam ne dafay dundal seen ruuga waaw kon dit boo xam ne dafa yàgg te boromam amul benn njëriñ si suuf loolu amul njëriñ nga dund gu gàtt boo xam ne dund ko dafay am njëriñ comme dunda xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mooy li gën dégg nga Omar ne ko xoola rek wa taxada Allah Ibrahima xalila yàlla jàpp na Ibrahima muy xaritam daf koo teree dee mu ne ko déedéet wa kallama Allah Musa taklima def na Musa muy wax moom direct ndax daf koo teree dee mu ne ko déedéet Daawuda ak Suleymaan ndax nekkuñu woon ñaari buur ndax daf leen a jëriñ dara daf leen a teree dee ñu ne déedéet ana Yusuf ak taaram ba lu mu ko jëriñ ndax daf leen teree dee mu ne déedéet xanaa jàppatoon yonent yàlla Muhammad muy ab soppeem la daf koo teree dee ndax bu fekkoon ne soppeem du rey soppeem konoon yoon yàlla du fi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko kay ndax dégg nga Qaaruuna ak xalalam ju bari ja bu fekkee ne xalal mooy teree dee nit Qaaruuna ak xalalam ju bari ja ndax daf koo teree dee mu ne ko déedéet Omar ne ko laa budda minal mawti dee mënta ñàkk te rek wal aaxiratu xayrun wa abqaa ëllëg àllaaxira waaw moo gën dégg nga lii ci àddina de ëllëg àllaaxira moo gën lii nga xam ne moom moo nekk ci àddina moo tax buur ne watlu jàngal yow Muhammad alayhim ci yëfari Màkka na ba Nuuhin xibaar yonent yàlla Nuux istuwaaru yonent yàlla Nuux is qaala ba waxee li xaw mi ñeel aw nitam ne yaa qawmi yéen sama in kaana bu nekkee kabura di métti bi jafe aleykum ci yéen maqaami suma sax ci seen biir wa tazkiri ak suma waaraati ma leen waar bi ayaatillaahi ci alquraan yàlla ji fa alallaahi ba fatawakkaltu man danaa wakkirlu alallaahi fa yàlla fa ajmiu kon nag dajale leen amrakum seen i mbir te ngeen dogu wa shurakaakum ak seen xërëm yi ngeen di jaam su ma laa yakun topp du nekk amrakum seen mbir aleykum du war leen xummatan kiiraay xummatan muuraay de summa qudu topp ngeen waaw wéy waaw atte ilayya ci man wala tunziruuni te bu leen ma xaar waaw bu leen ma xaar de fa in tawallaytum bu ngeen dëddoo nag wulis waaraate yi ma leen waa fa maa saaltukum man laajuma leen min ajrin ci genn pay pour ngeen uyu si ma ci li ma leen yoo in ajriya ndaa su ma pay illaa ala llaahi lu dul mu waral yàlla de umirtu diggaleen ne wax na akuna ma bokk minal muslimiina ana akuna ma nekk minal muslimiina waaw ca way gëm ñe de ca julit ñe de man daal yàlla li ma leen di digal nii pour ngeen def ko ma nit moom la digal ne pour man ma njëkk leen ci de waaye uy wuñ ko fakkat da bu ñu fenloo ko fana jéy naaw ñu musal ko moom Nuuxun boo maawu ak ña ànd ak ñoom ña ànd ak moom fi fukki ca gaalam nga de waaw wa ja'alnaahum ñu def leen ñoom waa Nuuxun xalaa'ifa ñi way wuutee ci suuf wa aghraqnaa ñu labal alladiina ñaa kazzabu fenloo ne bi aayaatinaa suñuy kéemaan lu mel ne tuufaan la fanzur xoolal kayfa kaana naka lay nekkee aaqibatul munzariin mujjug way xaar ne rek ñi nga xam ne dañoo nekkoon di xaar xoolal rek fañ mujjee de summa ba'athnaa waaw topp ñu yebal min ba'di ci ginnaaw Nuux rusulan ay yonent ilaa qawmihim ñu jëm ci seenu nit gannaaw Nuux yebal nañ Ibrahim ak Huud ak Saalih ñoom ñëpp jàngal nañ la seeni xibaar fa jaa'uhum ñu dikkal leen bil bayyinaat ci way lay weex tàll te mooy mu'jiza yi leen indiloon ba ma kaanu dégg ñu nekk li yuminu di gëm lay weex bi ma di ko gëm de bi ma kaddabu te sabab ci la weddi woon nañ ko bii ci moom min qablu ci njëkk de dalika ku noonu natba'u dañuy kaste ala qulubil mu'tadina waaw ci xol yi way jàng ci ñeneen ñi nga xam ne nangu ñoo gëm de summa ba'athnaa topp ñu hebal min ba'di ci seen gannaaw ñoom ñëpp Muusa waaw gannaaw Ibrahima Huud ak Saalih ñu hebal Muusa wa Haaruuna ak Haaruuna ilaa Firawna ñu jëm ci Firawna
wa mala'i ak ci mbooloo ma nga xam ne Walid bun Mus'ab bunu Rayyan moom moo leen guru woon te mooy Firawna bi ayatina ci sunuy kawte te mooy juróom-ñeenti kawte yi nga xam ne yàlla waxoon na la ci suratul Araf de fastakbaru ñu réeréeru walis gëm ñoom ne dañoo réeréeru walis gëm wa kaanu ñu dañ di nekk xawman di aw nit mujrimiina wuy kàccoor de ñoom de aw nit lañu woo xam ne dañoo bon a bon kàccoor dégg nga xaala daal di wax Moussa ataquluuna ndax da ngeen di wax bi ayatina fastakbaru kaanu qawman mujrimiin falammaa jaa'ahum falammaa jaa'ahum boo leen dikkalee al-haqqu dëgg min indinaa wutukee fi ñun qaalu ñu ne inna haadaa naka lii la sihrun njabar la rek mubiinun gu aji bir gu leer nañ waaw qaala daal di wax Moussa ataquluuna mu loog yéen ba ngeen di wax lil haqqi ñi xal yàlla dégg nga lil haqqi ñeer dëgg ay yéen du ngeen wax dëgg yéen di ngeen wax ni leen suur lammaa jaa'atkum ba mu leen dikkalee asiirun haadaa ndax ni njabar la wala yuflihu tanu texe mu ko asaayiruuna waaw way jabar ne rek xaalu ñu ne ajitana ndax dang ñuy indil li talfitanaa ngir nga delloo ñu amma wajadnaa ca la fekkoon nañ ko alay ci moom abaana suñuy bàyyi dang ñoo bëgg tere la nga xam ne moom lañ fekkoon suñuy bàyyi ne watakuna dégg nga ñu nekk la kuma ñeexal lay yow ak Haaruna al-kibriyaaw dégg nga ko di way réeréelu di ay buur fil ardi ci suuf si ci suufu Misra da ngeen a bëgg génnee ñu salu suñ bàyyee nekkoon ngeen réeréelu ci suñ kaw nekk buur ci suñ kaw fii ci suufu Égypte ci suufu Misra comment nahnu déet ñun bi mu ngi ñu way gëm la kuma ñee leen yéen ñaar de duñ leen gëm mukk laa dina xelaatuñ ko sax xaala daal di wax Firawna nit iitu nii indil leen ma bi kulli saahirin ci bépp njabarkat alimin bu da aji xam njabar lool dem leen dajaleel ma njabarkat ya dégg nga fala maa jaa ba mu dikkee as-saharatu njabarkat ya xaala daal di wax lahum ñeel leen Moussa imma benn an tulqiya ngeen sànniwu imma benn loolu leen laaye imma an tulqiya imma nakuna nahnu mulqiin waxoon na ko ci raara dégg nga qaala lahu Moussa ni leen alqu sànni leen maa antum la nekk ngeen yéen mulquuna di way sànni ko rek ñu daal di jël seen buub ya seen xeet ya fala ma alqaaw ba ñu sànnee seen xeet ya mu daal di soppali ko ay buum yoo xam ne comme ay jaan la xaala daal di wax Moussa maa jiitum la dikkee ngeen ko bii ci moom asiru jabar de waaw li ngeen dikkee yëpp ay jabar la rek inna allah naka yàlla sayyibutul waqaati na ko yàqal li yëpp yàlla dana ko far inna allah naka yàlla laa yaslihu déewénal amala mufsidiina jëfi way yàq ñe de yàqkat yi yàlla déewénal seen jëf mukk way xeq daal di dëggal nag allah yàlla alxaq dañu ñëw kalimaati yi ci dëgëram te mooy baatam ba nga xam ne promission na ko gaañe dëgëram na ko gaañe de walaw kariha doonte naqadina al mujrimuuna kàccoor yaa Moussa daal di fa sax nag lu mat ñeent fukki at fa amana daal di fa ma amana gëmut li Moussa ñeel Moussa illa duriyatun lu dul ab kuréel min qawmihi ñu bokk ci aw nitam dégg nga te mooy ñenn ci doomi xibti yu nay ala xawfin ci ragal ña ko ñàkk gëm lu tax gëmul ko ala xawfin ci ragal min Firawna malaayim ak seen mbooloo de ajib naw pour mu fitnaa leen de ndax Firawna ñi ko doon weddi ñu ngi ci doon jàpp ne loolu noonu def dafa métti li mu doon leen def mooy xetu weñ la daan amee sol ay gants yoo xam ne gants yi weñ la gants yi la leen di téye di leen bës di dóor di jàllar bi waaw suñ la dóoree ba yaram wi yàqu dañ lay yóbbu sànni la ci digg naaj wa duñ la joxati lekk duñ la joxati naan foofu lañ lay bàyyi ba nga dee bu fekkoon ne kuñ dóor la ba mu dee léegi sax ñu ne moom métit bu yàggu waaye seen métit wa dafay yàgg lool noonu lañ lay bàyyi ba nga dee moo tax ba mu dee moo tax gaa ngi ragaloon Firawna lool ba mënuñoo gëm Moussa buur ne way na Firawna daal la aalin aji réy la mu la fil ardi suuf si Misra way na wu naka lay mbit tey mbit moom dala minal muslimin mu nga bokk ca way yàq ña nga xam ne way jéggi dayo lañ ci yàq ndax dafa oote rububiyya moom dafa oote ne mooy yàlla de dégg nga bàyyi def Firawna boo amoon sëriñ li ko dal yëpp du ko dal kon danañ ko gindi ci lu ne de wa qaala daal di wax Moussa ne yaa qawmi yéen sama nit in kuntum nem nekk ngeen amantum di gëm billahi ci yàlla fa tawakkalu kon wàkkiru leen alay ci yàlla in kuntum nem nekk ngeen muslimina di way gëm fa qaalu ñu daal di wax ala laahi yàlla ne tawakkal naa fa qaalu ñu wax ne tawakkal naa ñu de wàkkiru nañu ala laahi ci yàlla rabbana yow borom sunu laa tajaal naa bu ñu def mukk
fitnatan ñuy fitna lil xawmi ñeel nit ña alzalimina ña daway tooñ de ñu daal di ñaan yàlla rabbana la tajalna fitnatan lil xawmi zalimin wa najjina nga musal ñu bi rahmatika ci sa yërmande ji sa xéwal gi minal qawmi ci nit ña alkafirina ña daway weddi de kon nag taaruf ila llahi fi raxa yaarifka fi shiddati mu ngi noonu jéem a la xam lu yàlla xàmme lu yàlla ci waxtu yomb yomb bu jafee mu xàmme la dégg nga noonu rek lay demee de jàmm bi lu ko war waxtu ne mooy bàyyee yëfi yàlla bu fekkee ne waa ji dafa nekk di ñaan yàlla naan yaa rabbi te xolam bi xolop fookat la kooku moom na ko wóor ne yàlla du ko geesu sax waaw bur ne waaw waaye naa ñu wax yu ila Moussa jëm ci Moussa waa xii ak mbokkam ma Haaruna anta bawa ne dellu leen jàpp leen li qawmikuma ci seen nit ñooña bi Misra ji dëkk ca Égypte buyutan ay kër wa jaalu te ngeen def buyutan seen i kër qiblatan muy ay jàkka yoo xam ne da ngeen ci jullee kenn ku nekk na def biir këram dégg nga jullee waaye boo xam ne daf koy defal penku foo xam ne fa lay jublu di julli wa aqimu te ngeen taxawal as-salaata julli yi matal leen ko wa bashiri te bégal leen al muminina way gëm ñeneen ndimbal dana ñëw waaw ndimbal ak aljanna yëpp nañ ko bégalee sa gaañi la gëm de wa qaala daal di wax Moussa ne rabbana yow borom sunu innaka naka yow aatayta indi nga Firawna wa mala'ahu ak mbooloo am ni zinatan indil nga leen zinatan waaw ay taar ay koddaay yu ñuy taarloo wa amwaalan ak halal fil hayaati dunya ci dundu bu jegee jeex gi rabbana yow borom sunu li yudillu ngir ñu réeral nit ñi am sabilaka wuli sa yoon wi si diine ji de rabbana yow borom sunu tamis faral ala amwaalihim seeni alal nañ ñàkk alal washdud tëjal dégg nga taralal ala qulubihim seen xol fala yu'minu bu ngam hatta yarawu ba ta ñu gisee ala ala mbugal ma al alima ba da ay tar bàyyi ne Moussa boo xutoon washdud gaa ñu bëri mën nañoo gëm waaye dim ne washdud yàlla kaste xoli gaaña moo tax bu leen di wax affaire yi gëm duñ ko mën a dégg ndax xol yi gëm du ci mën a dëgg dugg parce que ñaan na yàlla tëj na kon dara du mën a dugg bu fekkoon ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne washdud ci moo tax gaaña kenn mujj ci gëm de waa yàlla daal di mujj xalali gaaña yëpp mu soppi ko ay xeer wurus waag xaalis baag seen yére yaag seen ñam waag seen naan gaag lépp daal di soppeeku rek mbugal daal di wàcc seen kaw waaw dégg nga Moussa loolu mooy ñaan boo xam ne ñaan na ko borom bi subhanahu wa taala qaala yàlla daal di wax nag ne qad ujibat nangoof na daawatukuma seen ñaan yéen Moussa ak Haaruna fastaqima kon nag jubal leen ci oote gi nga xam ne sant naa leen ko pour ngeen oote wala tattabi'aani bu leen topp mukk nag sabila alladina yoonu ñaaña laa dama na xamuñ ñi nga xam ne xamuñ bu leen topp seen yoon yi rek te mooy Firawna ak gaañam ña buur ne wa jaawal naa ñu daal di jéggi bi bani Israila ci banu Israila al bahra géej ga fa baawum daal leen topp pour dab leen Firawna wa junuudu ak armem ba baxyan ngir réeraange baxyan ngir mbewtale wa adduwan ak nooneen hatta ba ida adrakahu ba mu ko dabi alxaraqu lab ga qaala mu daal di wax moom Firawna ne amantu gëm naa ne annahu naka lay mbit laa ilaaha déet benn buur bu yeyoo jaam illa alladi loolu ka nga xam ne amanat gëm na ci moom bii amanat gëm na bii ci moom banu Israil wa ana te man Firawna min al muslimina maa nga bokk ci way dégg nga ko amatu yade dégg nga bi mu waxee loolu rek Jibril daal di tibb ci ban bi rek mu ko ci gémmiñ yàlla ne wax jooju bu ko baamuwaatoon ñetti yoon rek ñu muur ko yërmande waaye fi mu koy waxee du place waxee kaay moo tax bi mu ko waxee rek ci banam tooy bi rek la Jibril jël rek daal di ko sakk ci gémmiñam gi ba mën a tuta wax de Moussa solo nañ ne bim génnee pour jëm ca mi xama pour ñaan boromam Firawna ba yàlla ne ko xat ujibat da'watukuma nangu naa seen ñaan yi Firawna dana xaraku fekk ñeent fukki fan fekk ñeent fukki at waaw Moussa daal di jugee ca mi xama dem ñëw ba ci yoon wi xale yi waxambaane ñoo njëkk a dajeeg moom ne ko ma faala Allahu bika nan la sa borom def ak yow yaa ngi ko doon ñaan mu def ak yow
mu ne leen istijaaba da'wati nangu na sama ñaan te nee na ma sayuhlik Firawna ba'da 40 sana dana xalak Firawna gannaaw ñeent fukki at ñoom xale yi ndaw mbaxambaane yëpp ne alhamdulillah bañ ne alhamdulillah yàlla génnee fukki at mu des fanweeri at dégg nga mu demaat bayaat mu dajeeg njigir ñi nga xam ne ñu ngi ci diggante waxambaane ak paa ñoom la dajeeg ñuñ laaj ko ne ko maa faala Allahu bika nu sa borom def ak yow sa ñaan mu ne leen nangu na te nee na woon fekk ñeent fukki at dana xalak Firawna ñoom it ñu ne alhamdulillah yàlla waa ñaar fukki at mu des ñaar fukki at de bi mu ñëwee ba xeg si dëkk bi mu dajeeg dëkkandoor ñu néew doole ñu ne ku nu sa borom def ak yow mu ne leen nangu na ñaan ya waaw nee na Firawna dana alak fekk ñeent fukki at ñoom it ñu ne alhamdulillah waaw mu teggaat fukki at mu des fukki at bi mu egsee ba ci kër yi màggat yeeg ñu mënta dox ak ñëpp daal di ñëw ne ko maa faala Allahu bika nu sa borom def ak yow mu ne leen nangu na sama ñaan nee na Firawna dana alak bu fekk ñeent fukki at yàlla daal li yëkkati dégg nga li des saa dee rek muy fukki at ya desoon kon sant yàlla boo ko defee rek yàlla dolli la dolli gi mooy lan mooy lim doon muñal Firawna yëpp sant yàlla gi ñuy sant yàlla moo tax mu teggi ñeent fukki at ya guddi googu la yàlla wax yowaat Moussa ne ko Moussa mbugal bi dana ñëw tey génnal yow waa banu Israël ngeen dem nuñ def mooy ba gaa yi di génn rek yàlla daal di etlee waaw ñi ànd ak Firawna Jibril mu dugg ca seen néeg ak yenn malaaka yi ren di fa lu bari biñ xëyee commencé di suul biñ bàyyee xel néegu banu Israël ñi ànd ak Moussa gisuñ fa kenn waaw dégg nga ñu ne nañ leen dab daw nañ gaa yi daw nañ waaw Firawna ne inna la mudrakun dañ leen dab Moussa ne kallaa du am inna maa rabbi sayahdi maa ngi ànd ak yàlla te dama woon fan dana ma woon waaw fan laay aw rek dégg nga Haaruna ne ko géej ak suñu kanam géej gisuleen géej gi mi suñu kanam de ñun àndoon am ñu ne fii moom mënuñ fay jàllee lu dul gaal yàlla digal ko ne ko dóoroo seet mu dóor fan falax géej ga daal di xottee ko def fukki mbedd ak ñaar lim àndaloon xeet yim àndaloon ñëpp kenn ku ne jël sa gaal ak bopp dégg nga fukk ak ñaar mbut la laa ilaha illallah fukki araf la ak ñaar muhammadu rasulullah fukki araf la ak ñaar boo ko boolee muy ñaar fukk ak ñeent di 24 yi dégg nga waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahabaam yëpp soo compté seeni xarafi tur kenn ku nekk daf lay jox dégg nga fukk ak ñaar de moo tax suma góor gu Oustaz Omar lay yal na yàlla yërëm ko ñoom ñëpp kenn ku nekk def na bind na ci fukki xaraf yooyu ak ñaar way na leen way na yonent yàlla Muhammad imam Omar lay ci gàmm dégg nga fukki xaraf yeeg ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ci way Seydina Abubakar fukki xaraf yeeg ñaar mu def ci way Seydina Omar Seydina Ali Seydina Ousmane yëpp mu daan def mu kenn ku nekk dégg nga mu def ci ay way de radiyallahu anhu dégg nga ñuy dem bi ñuy dem ba egg ci géej ga dégg nga Firawna bi mu ñëwee gaa yi ngi dugg mu ne na xaar bu fekkee gaa yi laf nañ mu dëpp bu fekkee ne gaa yi lëbuñ mu daal di dëpp dugg biñ toogee rek gaa yi géej gi mëbb leen ñoom ñëpp ñu daal di lap mu leen na dëpp bi mu leen na dëpp rek fekk fas yu mu waroon dafa àlle du gis fas wu jigéen loolu dal na ci kaw Jibril soppeeku fas wu jigéen rek taxaw ci diggu ndox mi rek daal di ŋaar fasu Firawna plongé rek fekk ko ci biir ndox mi rek waaw Firawna daal di lap noonu la dee dégg nga laa ilaaha illa llazii aamanat bihi banu Israa'iila wa ana minal muslimiin bi mu la waxoon ne yonent nee na bu ko baamu woon ñetti yoon rek yàlla daal di ko baal waaye mënut koo baamu ngir Jibril tax na gémmañ dégg nga loolu jëriñu ko dara ndax waxtu woo nekkul waxtu tuub waxtu woo kar-karle la moo tax du ko jëriñ dara rek Jibril dafa ñëw bés ci Firawna bi ñëwee di wax ak moom ne ko xëy yow buur moom buur la boo xam ne ku koy ooyee buur rek la bëgg mu ne ko xëy yow buur mu ne ko ah mu ne ko loo wax ci jaam boo xam ne sangam daf koo jox xalal ju bari jox ko doole jox ko mbooloo jox ko kattan muy diir mbagg sangam boobu kooku nan lañ ko war a def
Firawna ne ko kooku dañ ko war a naq ci géej rek la war kooku sangam ba daf ko war a labal ci géej rek mu ne ko nii la war a demee mu ne ko waaw mu ne ko lii moom ñëpp dañ ko war a xam bind ko Firawna daal di ko bind mu ne ko waaw sotti ko jox ma ci benn téye ci benn mu sotti ko jox ko ci benn téye ko ci benn de dégg nga keroog bi mu demee ba war a lab Jibril génne ko bind ko ne ko xanaa bi lii yow yaa ko waxoon ne jaam boo xam ne dafa mooy sangam te sangam bi moo ko jox mboolem moyen yi nuñ ko war a def mu ne dañ ko war a labal mu ne ko mi ngi nii yaa ko waxoon de ndigal yow yaa ko waxoon nag mu ngi noonu xatte gi nga xatte woon yow yaa ko xatteel sa bopp kon nag labal na la de buur ne al aana léegi nag ngay door di gëm ba léegi nii nag ngay door di gëm waxal aseet te yow mu ñoon nga moyen nga xam ne seen njëkk wokkunte nga bokk minal musirina ca way yàq ña yow yàq rek nga manoon yàlla daal di labal Firawna ak gaayam ya daal di musal Moussa ak waa banu Israël ñoom ña nga ragaloon Firawna ba Moussa dëppee nag ñëw ne leen Firawna lap na gaay gëmuñ ko ne ko Firawna mi mu xam ak ni mu bëree pexe dafa am fu mu laqatu waaye labut dana dëppaat ñëw ci dëkk bii mbugal yi dana ko def ñun Firawna labut ca la yàlla daal di wax ndox mi ne na ko gëq ndox bi daal di ko gëq de waa daal di ko gëq indi ko si tefes bi ñoom ñëpp ñu daal di ko gis muy jëmm joo xam ne amul ruuxu mel ni nag wu xonq nag bàyyi ko wax nee na ma nga mel ni aw nag wu xonq yàlla biñ ko gëqee suuf si yàlla ne ko fa leew ma tey nu na jiika danañu musal la danañu musal bi ba danika sa jëmm ji nga xam ne amul ruux li takkuuna ngir mu nekk li man xalfaka aayatan di kawtéef li man xalfaka ñaar ñii ñëw sa gannaaw de Cheikh Ibrahima ne moom dem na ba gis jëmmi Firawna ca ba mu ziyaara ji Égypte dem na ba gisal ko boppam bàyyi ne ba léegi mu ngi fa def bàyyi ne bi mu ko tiimee rek sama xel mi dellu ca laaya dafa yow na jika bi ba dadik li takkuuna li man xalfaka aayatan dégg nga way nekk katiran waaye li gën a bëri dina naas nit ñi la gaafiluuna way sàggale an ayatina ci sunu laaya yi ne du ci xalam du ci xalaat dara wala qad bawwa'naa wàccee nañ dégg nga ko wàcceel nañ bani israila waa bani israil mu boobu a sadaqin wàcc waaye dëgg waaw te mooy teraanga ji leen defal dégg nga génnee leen ca géej ga indi leen Cham ñu moom Cham yëpp dégg nga nguuree Cham pare nguuree Misra ba tey warzaqnaahum ñu wërsëgal leen mina tayyibaat ci way tey ya fa maxtalafu ñoom de uute wuñ ci ñu gëm hatta jaahum ba dikkal leen al ilmu xam-xam inna rabbaka naka sa borom yaqdi dana mu waatee wala dana mu jeexal baynahum dana mu waatee baynahum seen diggante yawmal qiyaamati bis penc bi ma kaanu sala nekkoon ne yaxtalifuuna di wute fii ci moom de fa in kunta dem nekk nga yow Muhammad fii shakkin ci benn sikki bi ma anzalnaa ci la wàccee na ko ilayka jëm ci yow fas'alil ladina laajal ñaaña yaqra'uuna kitaaba ñoom jàngoon nañ téere ba min qablika sa njëkkëre ñoo yowut ak nasara ñi nga xam ne jàngoon nañ téere ba laaj leen rek waaw laqad jaaka dikkal na la xaqu dëgg min rabbika mu tukkee sa borom falaa takuunanna bul bokk bul nekk mukk minal mumtariina waaw bokk ca way dégg nga ko sikki ña de wala takuunanna bul bokk nekk mukk minal ladina ca ñaaña kazzabu wedd nañ bi ayaatillaahi ci alquran yàlla bi fa takuuna nga bokk minal xaasiriina ci way perte ña de innal ladina naka ñaaña haqqat xëy na alayhim ci ñoom kalimatu rabbika mbugalam sa borom laa yu'minuuna ñoom gëmuñ de wala jaa'ahum bu leen di ko kullu ayatin bépp kawteef hatta yarawul adaaba ba ñu gis mbugal ma al alima ba da aji tar du leen jëriñ dara falaw laa kaana bu fekkoon ne nekkul qaryatun ab dëkk dégg nga bi nga xam ne yàlla nar na leen arak amanat di gëm fa nafa'ahaa daal di leen jëriñ imaanuhaa seen gëm la illa qawmu yunusa lu dul nitu yunusa le lamma amanu ba ñu gëmee kashafnaa ku ñu ne anum ci ñoom adaabal xizi mbugalam gàcce ga rek fil hayaati dunya ci dundu ko jegee jeex gi wa mata'naahum ñu yóbbalu leen ilaa hiinin ba jëm ci ab jidde yunusa ibnu Mataa dégg nga yàlla daf ko yónni ca Mawsal ca Iraq waaye yunusa dafa xatoon dënn mënta muñ bu baax mu oo gaañam ñi gaa yi nanguwuñ ko gëm rek mu mer génn ne dafay gàddaay daal di leen tëkku ne leen da ngeen gis mbugal maa leen ko wax da ngeen gis mbugal fii ay fan yu néew da ngeen gis mbugal dégg nga gaa yi ne nag biñ séenee mandarga yeneen Yunus sa joxoon ñu xam ne mbugal maa ngi ñëw seen kaw xam nga ne ñii ute nañoo nitu saalihu ñi
Saalihu waxoon ne ñetti fan bés bu njëkk bi xar kanam yi dafay xonq ba ca toppoo dafay gel ba ca topp dafay ñuul bi bés bu njëkk bi ba mu commencé xonq kay la ñu war na xam ne yëf yaa ngi ñëw ñu tuub waaye defuñ loola ba mbugal na yees waaye ñi nga xam ne waaw dégg nga de waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu Yunus ña man na nga bileen Yunus joxoon bañ ñetti fan rek la leen wax bi ñetti fan yi ñu seen mandarga yi mu ngi ñëw ñu xam ne mbugal maa ngi ñëw ñoom ñëpp ñu daw rek daal di tuub biñ tuubee rek yàlla baal leen Yunus rek ndeke moom dogu na ci dem Yunus daal dem Yunus daal di dem daal di war géej ga bi Yunus a xamee ne gars yi tuub nañ yàlla jéggal na leen mbugal ma ñëw Yunus a ne su ma delloo ci dëkk ba dañuy wax ne waxuma dëgg du ma fa dellu mukk ñu naan ma dafa fen tax mbugal mi ñëwul du ma fa dellu mukk mu daal di war gaal ga bi mu waree gaal ga ñu dem ba ci digg géej ga ngelaw daal di ngelaw ba seen gaal ga bëgg a lab bi seen gaal gi bëggee lab capitaine bi ne lii de mës ta xew Ibou Diouf nag waxoon na ne mos fee am dégg nga gana ko fi indi lu fi mës ta am bu fi ñëwee rek gana ko fi indi de dégg nga ñu ne gaal gi li mës fee am te saa su fi xamaan rek jàmm buy daw moo ci nekk ñu ne nañu wantalee ñu daal di wantalee bi mu wantalee mu dal ci kaw Yunus ñu xool ko gis ne ni mu nekkee nit ak yàlla boo ko xoolee xam ne nit ak yàlla tey xoolal rek boo duggoon ci oto ku fa nekk mel ne am Cheikh Ndaa wala Ibrahima Diaw sol dara ju rafet nekk dagg na poos yi gaa yëpp ku koy xool ba foog ne kii moo dagg poos yi kenn du foog ne kii moo dagg poos yi ndekete moom mooy agresseur bi mooy dagg poos nit ñi dégg nga bi gaa yi xoolee Yunus te déedéet du kii ñëwoon telewaat mu dalaat Yunus ñu jaaxle ñoom ñëpp ne est-ce que kii la ñëwoon telewaat ba muy ñetti yoon ba mu koy dal rek moom Yunus moo plongé rek dugal boppam ci biir géej gi daal di sànneeku dugg ci géej gi ñoo xam ne moom la kon laaw ba muy wattu rek aw jën war na ko jën woo weneen jën war na ko mooy fii zulumaatil bahri dégg nga fekk diggu guddi la de waa ñu dégg waa géej jën yëpp dégg laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin bi mu waxee loolu rek jën wa daal di ko gëq fa nabasnaahu bil araa'i wa huwa saqim mu daal di ko gëq ca tefes gaa bi mu ko gëqee fekk yaram bi yëpp a nga tëccu yaram bi yëpp yàqu na waaw dégg nga waaye foofa amul dara loo xam ne moom dafa war a lekk ci saa si yàlla saxalal ko fa ay garab yoo xam ne dafay am ay meññant waaw yàlla yebalal ko génn kéwél goo xam ne dafay ñëw di ko nandal ci meewam mi waaw noonu lay yàlla doxalee ak moom di ko faj comme noonu kenn nekku fa dégg nga garab yeeg keral ko muy xam fruit di xam meew dégg nga yëpp ci ndimbalal yàlla mu nelaw bis yeew rek waaw gis suuf si yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekkoon gis ne ñoom ñoo nekkoon di sax ak yu mel noonu waaw max yi lekk nañ ko yëpp max yi lekk nañ ko ba mu wow mu daal di tawatal boromam subhanahu wa taala dégg nga pour mu rey max yooyu yàlla daal di rey max yi bi mu reyee max yi yëpp mu ne yàlla yow max yi nga rey xoolal ci saasi maa ngi la wax ne reyal max yi nga rey max yi ci saasi te ñama la waxoon ne ñetti fan ñu alak leen dégg nga fa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun ñi ma la waxoon ne nga alak leen ca saasa xalagu leen ah lu tax loolu dégg nga li may qissatu Yunus dana gën a yaatu mu daal di fa jugee nag bi mu fa jugee daal di delluwaat ci ay nit ci aw nitam fekk na nit ña ñoom ñëpp gëm nañ ko ñu daal di ko teeru bu ne walaw shaa rabbuka bu sooboon sa borom laa mën a gëm man fil ardi li nekk ci kaw suuf kullum ñoom ñëpp jamii'an boolem seet ñëpp daal di gëm de waaw waaye rek afa anta ndax yow tukrihu naasa yaay forcé nit ñi hatta dégg nga tukrihu naasa yaay forcé nit ñi hatta yakunu ba ñu nekk mu ngi nii yooyu gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ikraha fi diin la ko yàlla waxoon dégg nga ko ne ko diine amul forcé de moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu 1968 1968 waa cathédrale bi église bi dañ koo porte plainte
yóbbu ko Fatick dégg nga biñ demee Baye radiyallahu anhu juge bi ne ko ñii de ñoo la fi indi mu ne leen lan la lu xew ñu ne dañoo wax ne ñoom daal fuñ jaar ba wax ak ñoom bañ nooy ba nar leen a fekk ci seen diine rek yow yaa fay jaar propagande gars yi yóbbu leen ci sa diine jeeg sa tarixa bàyyi na leen loolu dëgg loolu moom du dëgg rek ñu ne ko lu tax nga ne du dëgg mu ne parce que ñun suñ diine ji laa ikraha fi diin suñ diine ji duñ ci forcé kenn te amul propagande kon man nag laay propagande kenn pour yóbbu ko ci diine ji kon loolu du dëgg de waaw ñu ne ko ñaari lu tax ñu indi leen mooy dañ ne yow sa doom yi nag woo leen yóbbu ci école chrétien yi lu tax loolu mu ne leen moom mii toog wax leen ko ne ko mu jox ma doomam rek fii ñetti at na ma jox doomam rek ñetti at rek laa ko may mu jox ma doomam mu ne waaye ñu ne jiite église bi ne déedéet ñu ne ko lu tax mu ne ko daf koy def ci ne ba ne mu góob war na boppam mu ne su ma ko joxee sama doom mu def ko ci lim gëm du ma ko nangu rek waaye xoolal tey ñun suñ réew yi egg nañ ci réer foo xam ne dañuy dem banaan école chrétien yi ñoo dàq jàngale ñuy jël suñ doom yi di leen fa yóbbu ñu yar leen nga jur sa doom yóbbu ko ab yéefar yar ko jàngal ko bew jàngal ko hiñaan jàngal ko selfie li ñuy wax selfie ci anglais mooy man rek bu jënd oto sax oto deux portes lay jënd moom ci kanam di dawal jabaram ci fekkam bu fekkee ne amuñ doom seenam xaj ci gannaaw bu ñu amee doom ji ci ginnaaw teg gàllañee ci buntu kër hatta baayam bu ñëwee dafay tàggoo du mën a dugg loolu ku xéefar di yar rek bàyyi nag radiyallahu anhu daana wax ne tubaab bi ci gën a bon mooy tubaab ba France ndax ñoom dégg nga buñ lay jàngal du ne dañ lay jàngal xam-xam rek bàyyi waaye dañuy soppi sa jikko ñoom dañuy soppi sa jikko yóbbu ko ci seeni jikko waaw moo tax Cheikh Ibrahima toog na ci jotaay bu rëy ci Maroc ay tubaab ak lu nekk fa ñuy xendu nekk ci ay séminaire ba yàgg benn tubaab bi ko xool ba yàgg ne ko mbooloo mi xanaa yaa leen aaye muy tux ndax man musuma teew ci jotaay diira bii ñu toog fii te kenn taalu ko cigarette tux musuma gis loolu xanaa yaa leen ko aaye bàyyi na ko déedéet dañoo gis ne du ma koy def duñ koy def rek ustaas bi ko doon nekk radiyallahu anhu ne bàyyi doo may ma tontu la waay mu ne ko bismillah mu ne ko kii way juróom dafa nekkoon koo xam ne lépp lum jëmbat garab ga dina meññi ba dina yëpp déedéet daf ko ci tegal ne ko waajee ko ci tegal ne ko foogoo yow sa oote bii ni nga intelligent yi ni nga amee diplomatie boo jàngoon français dana doon gën a yomb mu ne bàyyi ko déedéet sama bàyyi bu doon français oustaz ne ko doo may ma tontu la waaye bàyyi ko bismillah mu ne ko kii bàyyam alxaaji Abdoulaye dafa nekkoon nit koo xam ne garab bu jëmbat dana meññ te ñëpp dañ ci bëgg a lekk bu fekkoon njàngam français njàngam tubaab la jëmbat ci Sénégal waaw da nga gis ne kon daawa bii ngeen di dajeeg moom ñii man koo déglu du mën a am te lim jëmbatoon mooy njàngam shariat lim jëmbatoon moo ñuy jàng jikko yonentu yàlla Muhammad yi waaw loolu la Mawlana Alhaji Abdoulaye jëmbat ci Sénégal ba ñëpp di ko ci roy bañ mën a ommat diine ji mu dox ci mboolem Sénégal waaw bañ mën a génn biir Sénégal sax di ko yóbbu de loolu noonu rek la mënoon a demee waaye bu fekkoon ne jàngam tubaab bii rek lañ jàng loolu doonu mën a am de dégg nga kon Cheikh Ibrahima gis-gisam booba muy noonu buur ne wala shaa rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jamii'an afalaa tadhkuruuna hattaa yakuunu mu'miniin wa maa kaana di nekk li nafsin ñeel benn bakkan an tu'mina muy gëm illaa bi iznillaahi lu dul ci coobare yàlla ci ndigalal yàlla ak coobareem way jaalu daal di def arrêté sa mbugal ala alladina ci ñaane la yaqiluuna xeewul moo tax duñ seetantal kul waxale Muhammad ñi yàlla yëfari Makka unzuru xool leen maada ana lan fi samawaati moo nekk ci asamaan juróom-ñaar wala def suuf juróom-ñaar wa maa tuxni def jëriñ al ayaatu laay wan nuzur
dégg nga ak waar gi xopp gi am xaw yi ci gaa ñoo xam ne laa yu'minuuna ñoom gëmuñ de fooy yantaziruna ndax ñoom dañuy xaar ci seen fen yi ñuy fen illaa misla ayyaamil ladiina lu dul kem fan yi nga xam ne xalaw yooyu na min qablihim ci seenu njëkk de xëy leen njëkkoon de qul waxal ne fantaziru xaar leen inni naka man minal muntazirina maa nga bokk ci way xaar ña maa ko man ak yéen su mënoon a ji topp ñu musal rusuluna suñu yonatu wala dina ak ñaañaa moo gëm ne ñu musal leen ca buggal ma kazaalika ni ki noonu dégg nga xaqan la xëy alaynaa fi ñun nun ji muminina dégg nga mucc ak way gëm ñi rek ni yàlla musale woon ñëwee la xëy ci way gëm yi mucc waaw kon nañ gëm rek xul waxale yaa ayyuhan naas xéen waa Makka in kuntum dem nekk ngeen fii shakkin di sikk min diini tukkee ci suma diine ji nga xam ne mooy dëgg fala a'budu defuma jaamu alladina ñaaña la nga xam ne ta'buduna def na jaamu ko min dunillahi wali si yàlla man de duma jaamu seen xërëm yi duma bokkaale ak yàlla mukk walakin waaye defe ne a'budu dina ma jaamu allah yàlla alladi mi nga xam ne tawaffakum dana jàpp seen ruu dana leen rey yéen ñëpp umirtu dëgg na ma an akuna ma nekk ma bokk minal mu'minina ca way gëm ñële man de lii lañ ma wax nañ ma it ne an aqim jubalal wajhaka saanam li diini ñeel diine waaw hanifan mbir mu ngay aji jéng jëm ci diine bul jéng jëm ci leneen wala takunanna bul bokk mukk minal mushrikiina ci way bokkaale ni yàlla de waaw wala tadoo bul jaamu min dunillahi wali si yàlla maa loo xam ne laa yanfa'uka jëriñ tit la wala yadurruka lorti la de du la jëriñ dara du la lor ci dara fay faalta ndem def nga loola fay naka yow idan bon min az-zaalimiina yaa ngi bokk ci way tooñ ya woy ni yem sas ka nem laal nara nem jot nara nem jotale dara allah yàlla bi duruñ ci lor gu mel ni ñàkk wala feebar falay kaasi fa déet aji wuññi lahu ñeel ko de illa huwa lu dut moom de waaw woy yurid ka bu na mee ci yow bi xeyrin ci xiw fala da déet aji jañ xiw woowu li fadli ci ngëneelam yusibu dara mu jotal bii ci woo may shaa ko soob min abaadi ci ay jaamam woo tamam yàlla alxafur moo da aji bàyyi xejjam arrahim moo da aji yërëm leen de qul wax ale Muhammad ne yaa ayyuhan naas xéen waa Makka qad jaakum dikkal na leen alxaqu dëgg min rabbika mu tukkee fa sa borom fa man ihtadaa képp ku jub fa innamaa yahtadii nekk jubal na leen nafsi ñeel boppam de ku jub boppam ba man dalla ku sànku réer waa fa innamaa yadillu naka dégg nga ko réer na moo alayha waral ko rek naka réeréem nga moom la war de ci kawam la war de yow maa ana déet man bi wakiilin mada aji forcé aleykum ci yéen man duma leen forcé mukk ci njub ndax ku jub boppam la jubal moo tax Baay radiyallahu anhu ne yàlla ñu yàlla may njub mooy li gën a jafe léegoo léeg waa ji foog ne mi ci njub sax fekk na waaw ci leneen la ne yàlla may njub Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne liggéeyal na bàyyam kooku pour ñaanal ko ne ko yàlla may njub waaw moom mu wax ci xelam ne man de lu ne laa fa wane ma nooy ñaan mu ne waaye bu ko àddina yëpp rusee ci la xam ne nekk ci njub mooy de moo tax képp ku jiite te jiite wut ci njub bisa nga ñëw rek mu jugee ci jiite googu keneen toog waa keneen jiite moo tax yal na yàlla maye njub ñu mën di jiite ci njub jiite ñi ñuy jiite ci njub bu njub gi dajee rek lépp jub lépp waaw yoon de waaw wa ma ana déet man bi wakiilin ma aji forcé aleykum ci yéen wa tabi'a toppal maa yuuxa la wax yu na ko ilayka jëm ci was bi mu ñëw hatta yaxkuma bata atte allah yàlla seen diggante wo moom xayrul haakimiina moo gën caatekat yi de ku ci xam ne yàlla moo gën caatekat yi kon doo sonn ci biir yàlla yàlla may dégg allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر اعداء الدين واجعل اموالهم وذراريهم غنيمه للمسلمين واكتب السلامه والعافيه لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وغرائب وطاعون وزنا ووباء طهر من جميع ذلك بلاد السنغال وغامبيا خاصه وبلاد المسلمين عامه واغفر لنا ولوالدينا ولاشياخنا ولمن سبقنا بالايمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اجمعين عامه بحرمه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla jotal suñuy mébét. yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.